tey dañ fi daje woon ci restitution activité boo xam ne ñi ngi ko tàmbale woon depuis daaw module recherche documentaire mooy sànq li ma woowee ci biir li ñuy wax autonomisation parce que xale yi dañ leen di jàngal li ñuy jàngee jàngalatuñu leen kese ni ko benn xam-xam di waxee naan apprendre à apprendre aux enfants et non pas se limiter tout simplement à les apprendre ñun ci wolof ñu naan ko may ma jën jàngal ma ni ñuy nappee moo ko gën bu loolu weesoo nag vraiment ma kontaan ci sama élèves yi nga xam ne dëgg-dëgg liggéey nañ liggéey bu baax remporté nañ trophée bi fierté lañu pour école bi fierté lañ pour les formateurs fierté lañ également pour les autorités qui sont ici présentes. dama kontaan ci formation bi parce que tax na ma développer samay compétences mën a wax ci kanam nit ñi sans avoir peur en plus am na ay yu bëri yu ma ci jàngat dama kontaan ci li ma ci participer. kontaan ak mbégte rek parce que le fait que ñu jël ñu ci ay nit ñu bëri rek dafa neex ci xol. fii moom amul gagnant amul perdant l'essentiel c'est de participer et c'est déjà ça la victoire. ndaje tey bi c'était pour marquer la fin du programme de leadership dans les milieux scolaires boo xamante ni écoles yi lycée ak collège yi nekk Ndar ñu tànnoon ci 10 établissements ñoom lañ doon defal tey seen fin de programme mu nekk programme boo xamante ni c'est pour tàggat ndaw yi ci wàllu leadership ci wàllu entrepreneuriat social ci wàllu communication interpersonnelle ak ci wàllu soft skills ñuy wax compétence générale xam relation yi ñuy mën a di joxalante ak nit ñi nan la ñuy doxalee nan la ñuy mën a gérer des conflits au besoin nan la ñuy mën a defee ay recherche documentaire nan la ñuy taxawoo ci seen société nan la ñuy nekkee de très bons leaders ndax jàpp nañ ni ndaw yi ñoom ñooy acteurs de changement ñoom ñoo war a nekk des citoyens actifs de demain donc li leen doon tàggat pendant 1 an ñoo ngi ko tàmbale 23 décembre 2021 plutôt jeexal ko 23 décembre tey 2021 pendant 1 an ñu def ko ci collège yi def ko ci lycée yi ñu nekkoon 10 donc ñuy am yaakaar ni déclic bi ñu def ci ndaw yooyu dina tax suba ñu am lu ñuy taxawee ci réew mi. formation bi dafa am organisation bu ñuy wax Africa Matters Initiative AMI ñu ngi basé wu en Afrique du Sud ñoom ñoo lëkkaloo ak ARADES pour ñu indi ko pour une première fois au Sénégal une première fois en Afrique francophone donc Ndar moo njëkk nekk dëkk Afrique francophone bu am opportunité def programme bi avec le concours de l'inspection d'académie ak partenaires yi ci nekk yëpp muy ambassade des États-Unis Institut français Université Gaston Berger Université virtuelle du Sénégal am jàngale association sénégalaise des alumni mu ànd ceeg ñoom ñu ànd ci di liggéey pendant at ñu ñuy gunge di taxawu xale yi donc yaakaar nañ ni tàggat boobu ñu tàggat xale yi te amoon taxawaayu professeurs yi proviseurs yi ak principaux yi encadreurs yi nekkoon dans les collèges et les lycées yaakaar nañ ci une duplication boo xam ne ci ñoom lay jóge te kooku dañ ciy ñaax inspection d'académie ak le ministère de l'éducation nationale mu taxaw ci bu baax.